bi sa rubaas toogee Sayyidina Muusaa ibn Umayr daal di jaar ak moom fa mu jaar waxtaan daat koy leeral lislaam ak li mu woote ak yonent bi sama ak li muy jàngale jàng ci moom yenn ay alxuraan mu dégg ko daal di tuub mooy dem ca sansa ba mu tuubee nag daal di wàññi ko dellu ci biir famem muy Banu Abdul Ashhal di waa Awsu wax leen ay baat yu am solo kayfa ta'lamuuna amri fiikum yéen nu ngeen ma jàppe famille bépp la ko anta sayyiduna wa afdaluna ra'yan yow day bañ la xamee ba nëgë ni yaay sunu sang yaay suñu kilifa it yow lañ daa diglu ci xalaat mu wax leen wax ji may bëgg a wax fa inna kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum alayya xaraamun xatta tu'minu billahi wa rasulihi kon nag ginnaaw maay kooku ci yéen bis ni tey wax ak yéen muy góor muy jigéen def naa ko muy lu araam ci man li fekk gëmu leen yàlla ji ma gëm yonent bi ma topp nee na laataa jant sox mboolem Banu Abdul Ashhal gépp tudd nañ baati seede yi nangoo tuub dugg ci yéen lislaam ànd ak Musab ibn Umayr mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabaloon ñoom ñëpp góor ak jigéen ba mu des benn waaye mooy Usayrum li ngi tuub yaakaar naa ci ghazwatu Uhud bu ne xasal ba naan abla bala an xasanan xusmaanu alal jihaadi fa lahu xusraanu wa aksihul usayru mu xardalu mu ca tegete woon Usayrum dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñu bëgg a jàmmaaru yooyu ci xaswatu Uhud mu ne koy lislaam dafa tàbbi sàpp xol mu bëgg a tuub ndax damay tuub ànd ak yow xeex wala damay xeex bu xeex bi jeexee mu soog a tuub yonent bi déedéet tuubal soog a dem bokk ci xeex ba mu tuub rek dugg ci xeex ba ñu faat ko moo tax Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu Sayyidina Abu Hurayra dafa wax ne ku bëgg a gis nit koo xam ne dugg na aljanna te mësta woor mësta julli mësta asaka mësta def nangam fekk da ci daan cax boobu Usayrum mi la juum ndax bi mu tuubee amul temps pour def dara daa tuub dugg ci xeex bi rek ñu daal di koy faat noonu Usayrum mi képp moo desoon ci bis bi Sa'd ibn Mu'adh doon wax waxam jooju def déclaration bu am solo boobu. Musab ibn Umayr nag ginnaaw loolu nag ba nga gis ne yàgg na fa jàngale na fa ba alxuraan ja sax na fa xam-xam ba sax na fa yàlla def na it ñi ñaa ngay tuub ay kilifa duggoon ci di mooy Sa'd ibn Mu'adh moom ak Usayr moom ak Sa'd kii Asad ibn Zurara ca la wàññi ko dikk Màkka bi mu dikk nag xamal yéen sa sam ne ko lañ fi bëggoon am na l'islam installé wu na fa sax na fa ba sax ñoom joxante nañ rendez-vous ci mais at ñii danañ asiwaat xam nga nee naa jotaay bu njëkk ba atum fukkeel ak benn la ci nubuwa gi jotaay bi ñaare muy bay'atul aqaba al ula mooy atum fukkeel ak ñaar fukki nit ak ñaar ñoo ko jaayante bañ delloo nag tasaare diine Madina ba ñu bari gëm ba am sax ñu bari ñu jot a gàddaay dem Madina te bay'a bi amagut yàlla dafa ci atum fukkeel ak ñett nag ci nubuwa gi nag mbooloo ci waa Yasrib googu ci wax ay jullit ak yéefar àndandoo dikk aj si benn aj si ña fa jot a gëm dañ ne lii day dakk nekk Madina gi daal yonent bi ñu woo ci diineem ji ñu gëm ko ñu bàyyi ko bokkam yee ñu koy bundu xataal buy wër Kaaba ga dem ci ginnaaw doj yaaka def yëf loolu moom day dakk dañuy fexe ba jotaay ak moom gaaral ko mu ñëw ci nun bu dikkee ñu jàppale ko mu woote ab wooteem daal di joxante rendez-vous ne dañu daje bu aj gi jeexee ca jamratul aqaba ba waxtu wa jotee bañ tëdd ba tàmbali di dallu bañ ànd ñëpp nelaw ñu daal di rocc ko ndànk jóg tàmbali di génn kenn par kenn ñaar par ñaar ba dajaloo ta aqaba bañ daje ñëpp ñu doon 73 personnes juróom-ñaar fukki nit ak ñett juróom-benn fukki yi ak ñaar ci waa Xasraj lañ bokk fukk ñi ak benn ci waa Aws lañ bokk ak ñaari jigéen Nasiba bintu Kaab bokk ci Banu Najjar ak Asma bintu Amr bokk ci Banu Salamat ñoom ñaari jigéen ñi képp ñoo fekkee bay'atul aqaba athaniya Nasiba mii di ko yàlla defal tawfeex moo jur Zayd ibn Asim ak Habib ñoom ñaar bokk nañ ànd ak seen ndey keroog xaswatu Uhud fekk ko def ci jaloore yu rëy rëy Nasiba ngay dégg wasabata nasibatul mubayi'a qablu wa an xayri wara mudafi'a fa jurihat fihi wa shullat yaduha wa li tabarrukil wala yaqsiruha bay yooyu am na ci nusxa yoon ci xaswa dafa rot waaye li leer ba leer mooy ci la bokk nafmul badawi boobu rahmatullahi alayhi
nasiba mii ci la bokk moom noonu mu waxee nag loolu naa fi ca baxal dara ate tabarruk takk jóge barab ba ci barab sangam ngir barkeelu ci sama moromam jaam kuñ yaakaar barke loolu sax na de ñu bari ñu koy wedd nag ci ñun waaye sax na de nasiba bintu Kaab keroog xasatu Uhud moo nettali boppam ne dañoo wër rek yi fi metti ñu siiwal ne rey nañ ñeenti sam te reyuñ ko ba ñu bari tasaaroo man ak diw ñu ñëw taxaw wër ko di dékku jaasi yi ba diw sàngam ibnu xam yàlla bu ma jumut ñëw cor ma jaasi sama mbagg mi nii ma xaw a daanu tartari waaye bu ma jigee cor boobu cor naa ko ci ñetti cor waaye fekk daa solo mbubb ko ñu tegale ba tax samay coru jaasi di fu defee ci moom léegi nag yàlla def am ko doon sànni balu fet awma tursu mooy li ñu takk li mel ne layu wala lu mel ne palaat dañ koy takk ci loxo di ko paare jaasi yi iwuma nee sama loxo laa ko gàttandoo ngir balu fett bañ dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la saxaaba yi tolloon ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhum mais biñ sànnee fett gi mu paare ko ak loxoom balu fett bi dal ci loxo bi dafa sem ba dafa paralysé mënatut a yëngutu waaye teew mu wéyal xeex ba xeex bi jeex rek loxo bu sem boobu nag la Badawi ne wa jurixat fiihi wa sullat yaduha wa li tabarrukil wara yaqsiduha nit dana amee tawat ci àll ba ñëw Madina ngir seet si nasiba mii boo dikkee barkeelu ci loxom boobee bu ko tegee ci yow ñaanal la yàlla wéral la sa tawat jooju loolu lu sax la kon tabarruk lu sax la nasiba bi kenn la ci ahlu al bay'atil aqaba athaniya loolu jubli sax bi naan wa sabata nasibatul mubayaa qablu mooy ñi bokk njëkkoon jaay ndax moom moo borom këram Zayd ibn Asim ñoo àndoon jaayante keroog yonent bi kañ ne leen lool sax ne rahimakumullahu min ahli baytin wax ko doom ja ne ko sa yaay day taxawaayam tey moo gën taxawaay bi diw ak diw ne ko yow it ak sa mbokk ma seen taxawaay moo gën diw ak diw sa kii sara bi mooy ki mujj yor sa yaay nii bi seen baay ko yor sa yaay moo taxawaay bi diw ak diw tudd ay tur waaye téere dañu suturaal tur yooyu mu tudd kooku mooy nasiba ne kenn la woon kon ñaari jigéen képp ñoo fekkee bay'atul aqaba athaniya muy nasiba ak asma bi ne ba daja nag mat lim boobu mooy juróom-ñaar fukki nit ak ñett yéen saasam daal di ñëw bi muy ñëw ba mi ànd ak baayam mooy rakki baayam Abbas ibnu Abdul Muttalib radiyallahu taala anhu boobu Abbas tuubagul ci ni ñu waxee waaye nag arab yi baaxoon nañu fonk ak bokk Abbas yoo ànd ak moom bi ñu dikkee Abbas moo jël njëkk a discours daan ne yonent bi day Muhammad mii day mi ngi ci kaaraange ci biir bokkam donte wedd nañ ko waaye nag mi ngi ci kaaraange bu fekkee gis ngeen ne lii ngeen koy woo bëgg mu ñëw fekk si leen dëgg la ci yéen du ngeen ko mas a wor yéen a ngoog mi ngoog bu leen wéeree nag bu mettee da ngeen daw baleen ko ci ay bokkam ndax mi ngi ci kaaraange donte woote bi mett na bi waxee loolu Barra ibnu Ma'rur kenn la ci ñoom al-Barra'u ibnu Ma'rur moo ne ko ñun daal dëggu ak matal kóllëre ak joxe suñuy bakkan ngir yónni saasam loolu tax ñu jaayante waaye nag na Muhammad wax lim ñuy woo ñu dégg fa takallam ya rasulallah fa xud li nafsika wa li rabbika ma ahbabta li nga bëgg ci ñu jaayante ko yow ci sa jëm bopp ak jaayante ko ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala wax ko ñu dégg yónni saasam daal di jàng alquran woo leen ci yàlla xemem doo leen lislaam daan ne leen nag li ma bëgg ci yéen juróom benn mbir la mooy ngeen jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara li ma bëgg ci yéen mooy ngeen jaayante man ci di déglu samay kàddu te di ma topp moo xam ngeen ni ci cawarte wala ngeen ni ci tayeel fu ma leen wooy ngeen ñëw loolu mooy ñaara ñetteel mooy ngeen di dépenser seen alal ci yoonu yàlla moo xam ngeen ne ci jamono jafe-jafe wala ngeen jamono yomb-yomb ñeenteel mooy yéen seen biir ngeen di diglante lu baax di terentab safaan juróomeel mooy ngeen taxaw ngir yàlla mooy fu yàlla soxlaa ngeen jóg te yéen nag laata xuskum fillaahi lawmatu laa'imin bu yàlla soxlaa du ngeen faale ku leen di yedd ak ku leen di mere juróom benneel mooy bu fekkee yàlla dafa ma déplacé wu jóge Màkka ñëw ci yéen ngeen jàppale ma ci woote bi may woote
aar ma fa na ngeen di aari seen bopp di ko aari seen i njaboot di ko aari seen i soxla di ko aari seen i doom yii daal laa leen di woo. ñu ne ko waaw léegi buñ la fekk see ci juróom-benn yi nga ñu woo ñun loo ñuy jox mu ne walakumul janna ma wartu leen àjjana ëllëg seen borom subhanahu wa taala. am nañu ca boore ne wala tunazihul amra ahla mooy mbir moom doon bu ngeen ko soxlaa ku leen ko gën a yàlloo soxla ko ngeen bàyyee ko waxuma nag ci wàllu alal li mu ko comme tey ci misaal booy woote ak kilifteef bëgg a doon njiitu nit ñi nit ñi bëgg la waaye xam ne kële moo ëpp capacité ci jiite nangu la woyof lu bàyyi ko am nañ ci boole boobu mu juróom-ñaar bi mu waxee lii nag Al-Barra ibn Ma'rur mi ko laaj bi daan ne ko man de maa ngi lay waatal ci barke bi yàlla mi la yónni ne la danañ la aar boo dikkee ci nun ni ñuy aari sunu njaboot kon jaayante la ñun ci loolu rek boo jaayante ñun ci loolu da nga gis ne ndax nu am naa ul xarbi wa ahlul xalqa wala xilqa ñun day wàllu xeex ak farlu ci wuti ngànnaay dañ ko doon suñuy maam kon tàllal sa loxo ñu jaayante yow ci loolu doo ko réccu bi mu waxee loolu rek Abul Haytham ibnu Tayhaan daat koy dog ne ko yaa rasulallah inna baynana bayna rijali xibaala ñu kat dañoo am ay buumi kóllëre yuñ séq ak suñuy bokk buñ leen ginnaawalee nag ñëw ànd ak yow ci lii nga woote mbaa bu ëllëgee ba yàlla feeñal sa mbir sa message jàll ba nit ñi topp la doo ju bàyyi yonent bi daal di ree ne ko déedéet ad damm bi damm wal hadm bil hadm wax ko waxam ji si jox mooy ana minkum wa antum minni uhaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum bu fekkee jaayte nga man ci lii maag yéen lay doon ma doon kenn ci yéen ngeen doon ñenn ci man ku ngeen song ma song ko ku ngeen juboon ma jubóog moom. bi waxee fii nag ba tollu foofu nag al Abbas ibnu Ibadata daal ne mbaa xam ngeen li ngeen di bëgg a jaayanteeg waa ji yéen a ngi jaayanteeg moom ci songoo xeex mboolem nit ñëpp ñu xeex ak ñu ñuul bu fekkee gis ngeen ne bu seeni alal tàmbalee nasax seeni kilifa di faatu da ngeen koy bàyyi woon ko ginnaaw loola gàcceeg àddina ak laaxira la bu ngeen gisee nag bu ngeen jaayante da ngeen matal li ngeen jaayante moom ci sàmm kook aar kook di ko dégg ak di ko topp doonte suñu alal day jeex suñu bakkan day rotit loolu da yaakaar naa yiw àddina ak laaxira la waaye daal fekkee wir nañu ne dañuy wor buñ ci dugg bu fekkee ne buñ tàmbalee daan sottal nañ ci dugg yaxee loolu nag yonent bi neen bu ngeen respecté li ngeen wax des ci ak man ma war lu leen aljana ëllëg ñu ne ko kon taal soxna jaayante ak yow mu daal tàllal loxo biñ jógee war a jaayante rek Aswad ibnu Salaara daal téyewaat loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen def leen ndànk ba ñuy jógee Madina di ñëw xam nañ ne ab yonente la ndax ñafa ne lañ ñu wax waaye nag génne ko fii mu nekk mu fekk si ñu ànd ak ñu day mooy déclaré nañ guerre mboolem arab yëpp suñ faatu bakkan mën na cee des lu ne mën nañ cee fekk bu fekkee da ngeen muñ loolu na ngeen jël seen tuyaaba seen digg seen borom la bu fekkee daal ngeen bu nawee metti ngeen daw bàyyi ko fe ngeen bokk ak boppam ñu ne ko Asad amit an naa yadak toppale sa loxo ginnaaw taal day jaayante ñun fa wallahi la nadaru hadihi al bay'ata wala nastaqilaha waat nañ ci yàlla ne bay'a gi ñu defa tam duñ ko bàyyi mukk te duñ ci génn ñu tàmm la jóg di jaayante kenn par kenn Asad ibn Zurara moo njëkk jaayante ci li gën a dëgër ci wax yi moo am ñu ne Abul Haytham moom moo njëkk jaayante am ñu ne Al-Barra ibn Ma'rur moo njëkk jaayante wala ko lañu wett ñoon daal génnu leen biñ jaayante ba noppi nag kenn ko da nga jox loxo si yun saasam sa loxo yun saasam daal jaayante mu loolu ñaari jigéen jaayante waaye jaayante jigéen ñi rek wax rek la woon biñ jaayante ba noppi nag maanaam wax la woon li mu mooy duñ ca tegante loxo dañoo wax yuntu bu wax biñ ñoppee nag yuntu saasam daal tànn ci fukki nit ak ñaar def leen ne yéenay gàddu seen responsable yéenay kilifa yi daal juróom-ñeent ci xasra leen tànn ndax ñu fa ëppoon juróom-benn fukk la ñoo ak ñett ñoom wala ak ñaar daal di tànn ci ñoom waa Awsi ñetti nit muy Saxd ibnu Ubaadata Asad ibnu Zaraarata ak Saxd ibnu Rabi ibnu Amr ak Abdullah ibnu Rawaxata ak Rafi ibnu Malik ak Al-Barra ibnu Ma'rur ak Abdullah ibnu Amr ibnu Haram ak Ibadatu ibnu Samit ak Munzir ibnu Amr ñii la tànn ci waa Xasraj daay tànn ñett ci Aws Usayd ibnu Xudayr ak Saad ibnu Xaysama ak Rifaaxat ibnu Abdul Munzir ñi fukki ak ñaar moo defee ñu ay nuqaba am ñu rifaaxam yi tànn ko Abul Xaysam la tànn waaye ma tànn daal ñu tam day leen antum ala qawmikum bimaa fiihim kufalaa ka kafaalatil hawaariyyiina li Iisaa ibnu Maryam wa ana kafiilun ala qawmi
maanaam yéen bu ngeen demee yéen a ma wuutu ca waa Madina taxawee leen seen biir comme ne xawaar yéen daan taxawoo wax Isa booyee man nag ma taxaw fii samay nit lii mooy albayxatu athaniya du bayxa bu dëgër bii bayxa ci la histoire tàmbulee soppi